kon lu waay mën a am lum rëy rëyit safuma ndegam amoo keefa Tuuba am nga xeeb naa ko. asalaamaaleykum mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñoo ngi leen di siyaarewaat bu wér di leen ndokkeel ci suñu waxtaani am solo yi ñu baaxoo def chaque heure bi ci ngoonu koor gi bu mel ni ñoo ngi ci partie 9e juróom-ñeenteelu fanu koor gi ñuy wéy rek comme niñ ko baaxoo defee waxtaan yar ak teggin ànd ceeg Serigne Modou Diaw Xasaay sëñ bi bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit ñi mbokki taalibe yi ñuy bàyyi xel ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax a baax a baax a baax di leen ndokkeel ci bàyyi xel gi topp gi mu mel ni dañuy ziar bu baax a baax lenn ci ñi ñuy topp ak di ñu bàyyi xel ku mel ni Serigne Souhaïbou Dieng moom dëgg fay la koy rafetlu liggéey bi la ba noppi di ko bàyyi xel lool ak di ñu jubbante gi yëpp rek te loolu lañ soxla ku mel ni Serigne Cheikhouna Sylla moom it ku jàmbaare la tubaarkàlla moom it di ñu bàyyi xel bu baax a baax ci émission bi ku mel ni Serigne Cheikh Gueye borom baax moom it mu ñuy bàyyi xel bu baax a baax di ab rasulaaykat bu mag boo xam ne tubaarkàlla ñu ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax ba ci suñu waajur bopp boo xam ne suñu waajur mu ñuy bàyyi xel bu baax a baax ci liggéey bi ñu ngi koy ñaanal jaww yàlla na fi yàgg lool te wér ànd ko maanaam yàgg lool ànd ko xéwal ko wér bu baax a baax ba ci loolu mu mel ni kon dañuy wëyal waxtaan wi ci yar ak teggin ci juróom-ñeenteelu fan bi mu mel ni sëriñ bi mu ngi jàngal ba léegi ci wàllum yar ak teggin wa in tujaalis man yakunu ahsama minka fala tadhak hatta tabassama waaw wa fil kalaami maahu la takuni mustarsilan fa innahu lam yahsum sëriñ bi mu naan bu ñu toogee koo xam ni moo ñu ëpp maanaam ci moo ñu ëpp maqaama maanaam doon suñu kilifa daal nee na bu ñu toogee moom bu ñu di bëril ay ree nee na bu mënta ñàkk nañuy mooñ rek waaw nañuy mooñ nañuy ànd ak moom tamit bu dee ci waxtaan moom bu ñu laajee nañ tontu kem lim ñu laaj te bañ a xaabaabal nee na buñ bàyyi di ko rek bu ñu laajee lii ñu wax lii ba jàll ca leneen nee na buñ def loolu waaw nee na kun saakitan hatta yuhaawila kalaam min ka faxaatibhu isan xadaral maraam waaw fa innahu al adabu fastaxmil bihi fi xaqihi hiina isin wanta bi waaw ba léegi rek nee na buñ la laajee rek bul bàyyi ni ko comme ni ma ko waxee woon na nga wax kem lam la laaj kem lim la laaj rek na nga ca yem nee na loolu bokk mooy ay teggin te loolu mooy àq bi nga xam ne moo dox seen diggante yéen ñaar waaw nee na loolu na nga koy sàmmante bu baax a baax a baax kon mu mel ni mbokk yi loolu lañ leen indiloon tey di ñaanal ñëpp jàmm ak di siyaare mboolem ñi ñuy bàyyi xel di wax ni nañuy abonné ndax vidéo yi di mën a wàcc seen téléphone di yemale foofu suñu kàddu wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu